asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di ñaan yàlla sontaala yàlla barkeel suñuy mbir. Su ko defee rek ñu bëgg a ñëw taxaw seetlu si benn mbir. waaw mbir boobu nag xaw na ma dafa xaw a ëlëm wax dëgg yàlla parce que ñi nga xamante ne mooy Bougane ak ñi nga xamante ne mooy employé yi jot a démissionné si moom. mi Mouhamadou Mansour Diop Ahmed Aïdara Fatou Abdou Ablaye Mbow ki ñuy wax Oustaz Assane yaakaar naa ñàkkul ne am na ñeneen waaye man ñooñu laa si jot a teelu pour l'instant. ma gis ne ñoom mën leen wax ne ni yàgg nañ si groupe bi des médias def nañ fi ñii am nañ 15 ans ñii 8 ans ñii 10 ans ñii waaw. lu mu dee am na loo xamante ne sekkat nañ ko Bougane ay ati at si wàllu liggéey bi saa su ne ñiy tagg Bougane si wàllu salaire bi nga xamante ne da leen koy teel a fay ba pare da leen fay salaire bu baax ñoom la nga da nga daan toog dégg si rajo ñu koy wax wala mu may leen oto wala mu fexe ba am kër lu nekk ñu wax ko si ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany. ma yaakaar ne nit nag dina am fooy toll ak kii nga xamante ne mooy sa patron. dem ba toll si beneen dimension mooy lan am loo xamante ne xew na seen diggante na jot a bàyyi dem si leneen wax dëgg yàlla kóllëre boobu na xamante ne moom leen xamoon lu tax ñoom sàmmuñu kóllëre boobu. waaye damay seetlu ñoom saa su ne rek dañuy yëkkati ay kaddu yoo xamante ne yu xaw a ñàkk teggin di ko teg si Bougane Gueye Dany ay Oustaz Assane koo xamante ne yow oustaz nga. Oustaz war a joxe bon exemple parce que yow yaa fi nekkal yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al ulama warasatul anbiya ki nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi ñoo doon ñi nga xamante ne ñooy yonent yi. soo yow la war a taxawee si li nga xamante ne moom la yéen sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon wa ma aataakumu rasul fa xuzuuhu mooy leen lépp lu leen yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam indi leen jël ko yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon dafa sàmboon kóllëre lool bëgg tamit koo xamante ne dafa sàmb kóllëre yàlla tamit bëgg ku sàmb kóllëre. waaye nag dama xool ne ñoom wax dëgg yàlla li ma jot a seetlu man dama xamul nit nu mu gaawee soppeeku boobu lu ko waral ndax politique moo tax parce que gis ne ñu bëri ñoo ngi si ginnaaw Ousmane Sonko. ñoom ñooñu ñu bëri ñoo si ginnaaw sax parce que ñu bëri ñoom ñenn ñi vie moo leen intéressé ñenn ñi appal moo leen intéressé ñenn ñi ñu bëgg a ñu jël leen si benn structure moo tax ñuy taxawee bu ñu taxawee noonu. waaye nag ñu waroon taxawee xam ne lu wërsëg kenn rek moo ko yor mooy yàlla subhanahu wa taala. yàlla kum ne da ngay falu ak lu mu métti da ngay falu waaye nag lépp na tekk si la nga xamante ne mooy tekk si yoon. waaw lépp na daal di koy jël teg ko si la nga xamante ne mooy bés boo demee ba dajata ka nga xamante ne mooy Bougane doo mën a sëgg da ngay siggi parce que lu tax parce que amoo lenn loo xamante ne lu ñaaw la jël ko yëkkati ko teg ko si diram. waaye ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo jot a démissionné ñu bëri la plupart suñu dajee Bougane dañuy sëgg parce que kàddu yi ñuy yëkkati si kawam sa ñu sekkax moom ay mbir yoo xamante ne daa dégg ay Ahmed Aïdara wala Mamadou Mansour ay ñu sekkax ñoom mbir boo xamante ne wax dëgg yàlla mbir bu rafet si seen diggante Bougane. kon su ko defee am fu leen jëlee woon dëkk wax dëgg yàlla am foo xamante ne fu leen Bougane jëlee woon ba pare jël leen teg leen seen télé bi ne leen doxal leen waaw nekk seen ginnaaw ne leen doxal leen dëkk. kon su ko defee rek man kóllëre boobu laa xamuloon ndax ñun Sénégalais ñun dañ dem ba jëmi jamono kóllëre boobu ñu commencé ko perte kóllëre ñu commencé ko perte man loolu laa xamul loolu laa dama yaakaar ne loolu amatul quoi kóllëre amatul. waaw wala tamit nit koo xamante ne tamit am na loo xamante ne su la ko defee su méttee sax dama ne retenir sa boppa téye sa boppa ngir am na loo xamante ne am na loo xamante ne sekkoon na ko ak waa ji na mën a téye sa boppa bañ yëkkati ay kàddu yu ñaaw yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil ahiri fal yaqulu xayran aw li yasmut mu ne képp koo xamante ne gëm na yàlla gëm na yawmal qiyaam mu ne booy waxal wax ju baax wala nga noppi wax ju yiw wala nga noppi. waaw kon su ko defee rek di leen fàttali ñu
retenir waat ñu téyewaat seen boppa wala ñu ñëwaat si li nga xamante ne moom leen sëkkoon ak kan xamante ne mooy Bougane suñ mënul wax si rafet si moom suñ rey génnee kàddu yi ñaaw bu dee moom daka jëf sax xayrun bu dee defa ko nag wala ñu dégg ko feneen ak leneen ñu mën a tenir ba am loo xamante ne lu leen wóor ñu soog kaa jël yëkkati ko wala saa su ne ñiy jël di teg ay kàddu yu ñaaw di ko teg si groupe am bi mooy di xas ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di wax ay kër dof yi wala di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg si groupe presse ka nga xamante ne mooy Bougane ñoom bu ñu xool ñi fay liggéey déedéet ñu xool ka nga xamante ne mooy Bougane bi nga xamante ne bu muy métti ba métti ñoom ñoo fa nekkoon sekk ay koleelu rafet kon su ko defee rek di leen fàttali ñu xaw a bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax xamale ne àdduna dafa gudd tànk lool kenn xamul ma leen jékki-jékki un jour viendra ñu ñëwaat foofu kenn xamul àdduna dafa gudd tànk kon su ko defee rek di jaajëfal ñëpp di jégalu bu baax a baax seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu